waaw dellu si waat nañu ci waxtaan bi nga xam ni Serigne Assane Kane moo leen koy may borom nasru. Mbokk yi xam ngeen ne bu événement yu mel nii jotee dañ ci daal di waxtaan yu bëri daal di ci gis seen bopp. Lan moo xew màggulu poroxaan wala sax jiaaru poroxaan, ndax man mii di wax xawma lu ko waral, kon xam naa ni bëri naa ci morom. Sëñ bi ñu bëggoon xam soxna su tedd soosu ñuy defal lii tey nga xam ni suba la, lan moo ko waral? Barakallah, loolu question bu am solo. Baykat bi waxee ni maam astawaaloo nga naawil leer nga jolli na, siggal nga waa poroxaan yaa jaarakullahi, noonu la koy woyee. Famille la bu barkeel, muy wax Ballack Maram, ay Sack Sadio, maam jaarabu sa nga poroxaan, maam astawaaloo nga naawil, ay jigéen nañu yu baaxoon ñooñu asta ak maam Diara, Aïssa ak ku tudd Sadio, ñeenti jigéen nañu. Waaye bi nga mujj tudd nii ñoom ñi ñi ma la wax nag kenn ku ci nekk am nga bis buñ lay màggal maam astawaaloo mooy seen maam ñoom yëpp. Ki nekk poroxaan Mariama Bousso la tudd, tuddul maam Diara. Mariama Bousso, Mariama mooy turam, Bousso la sant. Moom mooy wéy jur bu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Dëkkul woon poroxaan tam nag, dañ fa màngaani woon parce que moment boobu noonu sàmm ak bay moo gën a siiw. Borom këram nekkoon Serigne Daara bu daan xaal yi di atte, daana ànd ak yenn kilifa dini ku mel ni ñoom Baba Diakhou, ñoom Khalima Diakhaté Kala, même la Dior mii Mamour Anta Seri daana ko nekkoon na xaalim di ko atteel ci tribunal am. Buñ ma saa am koo xam ne yoon dal na ci kawam, Mamour Anta Seri way juróom sa Ahmed Bamba bu góor moo daan def atte bi li ci yoon wax, mais booba la Dior mooy président de la République. Ku muy condamné kii mooy seet loolu lan la war a def. Yooyu mu doon def nag bi guerre yi baree fii ñu nekk ba ñoom ñi déplacé wu jóge fii ngir dem beneen barab boo xam ni seen position dana gën a baax. Ndax foo mos a nekk booba buur yi ak dam yi lañ dafay fekk attaqué la guerre di xeex ak yow. Ci la àndoon ak kenn ci buuri kajoor yooyu dem poroxaan googu ànd soxna si yóbbaale ko. Mu doon ndaw comme sa morom la woon, ndax maam Diara xam nga 33 ans la am. Dundam jëpp ci adduna moom la, kon jeeg bu ndaw la woon nangu yéeglu. Fukki at ak juróom benn mooy seen bépp 1400 lañ ko mayee, 33 ans la gaañ. Fukki at ak juróom benn, fukki at ak juróom ñaar, ñeenti doom it la am ci kaw suuf. Khadim Rasoul bi yaayam di génn adduna tuddul noonu nag Cheikh Ahmed Bamba la tuddoo. Maam Mor Diara moo doon tawam bu góor, ku ñuy wax Serigne Habibou moo nekkoon ñaareel doom ak Serigne Touba ak keneen ku jigéen. Ñeent yooyu la am. Fii ci xurum Mbacke booy dem Touba ba passé Ndiar yi mooy si booy dëkk bi bu mag bi ñu nekkoon, foofe fa lañ denc Serigne Habibou bi mu doon yetu tànk la gën adduna ak keneen ku jigéen di des. Maam Mor Diara moom gudd na fan ba Serigne bi woot li mu wootee ñu ngi ko denc fii ci Mbacke. Moom Serigne bi moom mu nga Touba ginnaaw yaayam li gën adduna moog Maam Mor Diara ñu des nag ñoom ñoo leen jiitu. léegi nag ñooñu nag ci màngaan lañ demoon fee, yàlla andil ko fa benn grippe feebar dal ko fa. Ci biir feebar ba feebar ba yàggul fukki fan ak ñeent xaw ma fukk ak juróom la am mu génn adduna ñu denc ko fa. waaye dañ fa màngaani woon waaye dëkkuñu fa woon, mooy ñuy wax nooraan lañ koy tuddee. Ci Serigne Daara dana ko def ak ay taalib yim buy dem day yóbbaale soxna si comme ni pëli defee bu ñu màng tooñ seen yëpp dem. Bu ñu demee ba lañuy def foofu jeex ñu ñibbisiwaat mu dem mu res fa poroxaan. gis nga ba mu fa desee moom borom këram bi ñu daal Maam Mor Diara astaghfirullah Mamour Anta Seri bi ñu bisee jotee daa ñibbisiwaat bàyyi foofu armée la
ci ay armé lañ ko defon mok ñu bari fa nekkal fi ne borom kërëm bu goor bobu di mamour and sëri mu ko ci dékklé bo jëlé yoon ngaay wi ba égg ngaay jaar ko te pégues jëm non ci all bobu mom mok ñu wax demba war sall sori wu demba war sall bobu nga xamni mok lat jor ñom ñaar ay complice nañ won ño andon ci biir tolu xar dem ba ci biir li may wax ci question bi nak sama ñew ci mais nañ warante am ba tax ñu lay ray lat jor waye bobu duma ci sori ndax ñi koy dégg mom mu bayyi lat jor amna ñu wax ni mo joxe sax condition yi tax ma ray lat jor sama jor la fa galaju won su ñu ko bëgge jam na ngeen jël balu fital bi fananal ko ci ci wolukaay mom fa nangam fan ngeen genn ko yobbu ko ci sawukaay manam wonagu jigen fu jigen di touré ndox bogo douci ak yu sel yi amul nga nani ben gurmba rek dafa tour ndox fa ngeen def bal bi su ngeen ko fa genné def ko ci nangam bu ngeen ko téré mo tak mais suru lool bu ngeen jamé la jox du yalla mais comme touma la tam ñu ci film ki koy dégg mom commentaire set nenen affaire rek dama war sall mom boy mu nga déxlé soko passé touti mam mo ante sel fofu lañ ko def mom tamit waye bimu gaño fi dafa wax señ bi ni ko souf si ma nekkon di soufu kayor dafa mandi ak gerefi ciado manam dafa mandi moy ray lañ fi ay dit yu jeex problème bakkar ray fi señ suul jeex init yalla ba wuluuma mande ñu suul ma fi ndax souf si lepp sore la wax doom bobu di señ bamba ni ko suma genné aduna nak ma déplacer yépp ma déxlé mom la gëna yaakar fi nekk ci kaw souf waye nak ma taxaw waye bu ñu wax lool na fekk na sonna ci gañu mom bu yagg kon yaay jaanga proxam bay ba nga dékklé en distance lu mu néw né 150 km wala 200 km wax nañ ko ñom ñaar seen armé gis nga lool wa kay yaay jé jëk gañu mom mëme nak fa mu nékkon lool tam benen porte la ki def commenté ëlëk dañ ci waxtaan ci kenn ko na ci ñoom ci mag ñoom demba war sall xamna ci lu bari mamour sëri après nañ ñew ci ay émission pour ñoom mais ñu ci mam jaar kon fi señ bi juddo won muy xur mbacké waté fi wotu manam jangé faram ñu sul fi lépp ci ay domam lépp ci liggéey bi fa la ko défé même sakket yi ñuy wax ni doon proxam sakket wi mam jaar bu mu téy ba tawté fa du proxam yo gal bu mu doon xar di tangal café lépp fi la won xur mbacké fé den giir bu ndaw la ko def genn aduna bo février ba ñoy dalal talat ñu sul ko ci biir arnel mok ñu bari xam nga loy yëkkalaj lutax centaine de personnes ñu sul leen ci ben place ñu dem quelques moments armel yépp raf ben kep dess waaw lool moy affaire bi ñeñ fa sulo do won ñepp kën tuddu leen gis nga lool té amna amon ay wujju am ay ñëk jigen am ay lepp dégg ko ñu ko la wax téral ay ñëk jigen am soxna anta ndjay mbokk soxna ay xum nan man maram ñu koy woyé sax téral na xum ay lan téral ñëk jigen am soxna anta ndjay mbokkum taala mam maram wala koy tab di non koy jangé han dom da lim daan def mom ñu koy woyé nan légui lutax légui armée yépp ni ñi jënd ko ay kër tabax ko mom bassam kessé ñu bayé ko mu taxaw inna allaha la yudiku ajral muhsinin suñ borom neena tuma sank dafa wax ni fune lañ may xol gis na ko ba mu dess ku jëf jëfum bam baax ma yaq ko yalla neen duma ko def gis nga ko waaw jëf ba mu rafet suñ borom neena ma trahir la duma ko def mukk fokk bis dana la feñal ba ñepp xam ko comme tolo wul won ak ñe nekkon ci armée le lu mu doon def ci lu baax motax bu ñepp rafé meen mom moy taxaw da lañ ko suulo doon mukk ay nit bañ koy suul boba li feñ feñu wilaye gi ñuy wax daraja ju bari tourando yu bari ñata mam jaar fi mu nekk ne actuellement rek 460 quelque mam jaar ñu ci biir kër ga di jang ya fa xat am nañu fa xaju lo gis ci mbacké ak daraja jek auto yu bari yek juma juré jek seigne touba lepp lu am mam jaar ben ligéem ba ci lan 15 ans mu am fi ku tonni khadim rasoul ndaw doom ju barkel 15 ans nga def fi lu tolli proxam 15 ans
armée yépp raaf sa des taxaw ci 1500 lan nga def ci bitim réew ba sa doom fenn fu ne moom fukkër dama su faa dem ci 1500 ñu sensé fi sa bulletin de naissance ba tudde la jaariyatullahi da nga tuddoon Mariama Boussa xam nga jaara mooy firi lan mooy manam tour bo xamne yow li sa métier li nga tuddé mais tuddé wul ni nga tudd manam bu ñuy wax cameraman du tour wala photographe du tour hein wala écrivain du tour mais comme lolu nga gëna min day mujjul neub sa tour biir moy jaar daf daan taxo jang alcorane ji mako don nako kiko jangal alcorane jigen la man moko jangal ba mokal moy ñi ma wax ni kon nit daara ñoon mom bi muy sey ci fukat ak ñent mokal alcorane bu bind kaami mom jaara ñu rek ko may gis nga ko bi muy ñewé fekk na borom kërëm nek ci 4ème position ci soxna kon bu ñewé xana 5ème do wara do mais mam Anta Ndiaye mom ñu tudd ci way soxna Anta Ndiaye mbokum talam mom maram gis nga way ko waxali jaarama soxna Anta Ndiaye jur nga xaw ba lan jur iliman di galli wul ci malum muy mam Cheikh Anta dëgg mam se mam soxna soxna bo borom kër bi dafa wax ni ko xalé tukk lool bi may romb fi di roti ci téne bi fekk bo sa yoxé di jàngalé mom da na xéti rotal papa mom Mariam Boussa bi bu ko gor gisé rek dootu mëna nek ndax lu mu yékk ci bopam té bobu kilifa la mën ko wax ba soxna ci sét lu ko baye ni ki dal sa yoxé di jàngalé xalé tukk lool bu robé ci téne bi roti rek ci moment bobu lim doon bindi du ko manet nim ko non bindi wala lim doon def du ko yegati amna lu jow ci mom bu don tay fi xale yi rek da nga nan am lu sa ba na ngi jegal ko tabi soxla sene ko comme da la toll non te xamna ni beug ko mom nan la xagn sa ba dama lay ñaan man nga yeewu ma ta bayima ci sa biir bañ ko wax kenn nga dem jël ko borom kërëm ne ko da la nungul lool war la ci ni luma ci am ci lu bax na la ñaan nga bokk motax seigne touba mo mak mam cheikh anta waye wayti mam cheikh anta mo yitu yaay seigne touba ci kër gi gis nga ron bo mu suwe ci lañ joté ci ké bu ñe ban dugg ci biir kër gi après ci lañ ki dogo positionné wat duggat ci biir motax seigne touba da wax ni rafakhani ila aljinani jin man dekkuma fi ci kaw suuf si aljana la nekkon son wayjur mo liggey lutax yalla gëreme ko ñu jëlima andima mais bi may joggé aljana di ñew ñu andalé la fi ñett ñu ko ngëma mam sé anta daal ni kenn kan ak man mi la rafakhani andak man ila djinani jëm aljana jimu 3 personnes muy mom muy sé anta ak lén ci talibi lutax moy nonu yaayam jaayé place am pour kenn du ko motax lu kiimané la lo xamni ñi sét haqiqa koy wax mais bu dé ci sariya do jall parce que mënu nek ci côté bop mais li batine la motax boy sukkandiku ci sarihé kessé bu dugg ci magni bu dugg ci seeni sey lutax mu také né lutax mu jël ké lutax mu défé né magni dañuy xol jigen rek xamni man na am nangami do xol jigen xamni ki doomu wali yo ngi ci biir def nako wayjuru seigne massamba mbacké rakam seigne massamba yaaya da jor ko yoro wala lu ki man la té seigne massamba seigne touba bokk ben baye mais serigne bi mo wax la jorne ko soxna si nga andal doon gi ci digli su juddo nga faatu atuloko yewi ko mu dem la jor yewi soxna si muni way jorum demal djel ko ko defan demal ñu reere da nga faral sa bay nu soxna jangu may ko so way jur lol lañ ko ay firé boba commentaire yi mais duñ xam lutax ñu yewi ko muni way jorum djel ko mu djel ko mam ci seigne samba la jor man nga ko jur ala lol say na dama moy taw ma mo ante sadi ci ko ki ma na la mo no seigne touba lol ci kale mu ngok kon ñu mat nañ juroom ñent yu mbokal bay seigne bi ñi ko mak ñi mo len nak mom ak seigne massa mom ak mam cherna ak ñepp ci ñom leg nak mam jaara momu nak nga xam mo lay solo do won ak ju bari armée yépp rat mu dess quoi
té liko yobol fofu moy mangané won fa fébar fa génn fa aduna ñu sul ko fa ñu dox ba sëñ bu mag bi génn aduna ba sëñ mënu fa génn aduna 1927 da sëñ mënu fa génn 45 de 1927 da sëñ tuba génn aduna 1945 sëñ mënu fa génn aduna ba ci koy sëñ fall sëñ mustafa bisu sëñ mbassirou mbacké do ko taxawal proxam bo sété kon ñaata at la bo calculé won légui lool ba wax non hein bañ ko soulé légui bi señ bi dem ci gigi 902 fekk na mam jara gañ 1895 895 après nga calculé ko assis 1895 fekk na mu génn aduna ba 1927 señ bi do ko génn aduna bo sété 95 ak 27 bi nga xam ñaata at la légui yeb ngeen yoron ba señ ngeen calculé ko non nga tégaat ci yeneen 18 ans señ Moustapha mo noto khalifa génn aduna waaw le 1895 ba 1945 après ci pat magal quran do am après nañ seen ba xam ñaata at la lool gis nga ko de wa legi nak tay ci soxna jaara mom aduna depp diko jobé liggéey bu barkel bu mu def ci borom kërëm té nu won ni boy sey yi da ngay jaamu ci yalla boy sey yi da ngay tarbi yu boy sey yi da ngay jaamu sa borom kër ñom dañ ko gëmoon kërok biñ koy joxe muy dem kër bo boy dem mag ñi lay wër sa bajjam biñ la tuddé sa wuju yaay bi nga xamni fekk na fi nga juddoo ak lenn ci sa xarit yi nga xamni ñu melni yo lañ mel ñoo lay mu ñu yedd la melni kula yam bo démé kat kër gi nit musu fé fay kon bul fay mukk hãn kër gi nit musu fé xex kon fexel bu bul fa xex kër gi nit musu fay jël dara xal bu ko jël ma nonu ba ngeebe jigen ñun de sun kër xamuñu sey fay xamuñu yalla ndabul fay xamuñu tass biñ koy yedd ba ci mom da jël téré alquran bi ñu nañ ma may ñu may murad ni ko ñi tass ko genn ben aya bi suñu borom waxe wa ma kana muhammad aba ahad min rijalikum walakin rasulallahi wa khatimun nabiyyin tere tek loxom waxna bajjanam fil loxom ni ko bul ko bul wat fekk mune ma ngi len di watal ni bajjan ni ngeen wax ni na melni mom ni ko tut kiñ ko tudemo wala sama wayjit bima yoron fi ba mom ma tol ni wala sama wuju yaay wi dina def lu len gën mu len defuma ñoon sax nawle yonent da dutu am mais su fekkon yonent day amati ko suuf makoy jur bimu ubbe tere bi yalla wax ko ni ko ma kanam hon aba at yonent bi kenn du ko dakantal mo jur diw ci keñom comme yow ni nga amé do mëna la yaay ma am do mëna ma papa alcorane rek connaître lu lool ci yalla rasoul allah yonent bi xam yan dom la am ku gëm l'islam rek moy sa papa lool la alcorane wax walakin rasoul allah wax ni yonent yalla la ku nungu limu andi moy sa bay ku mu jur ci geñom ta nungu wo lool juru la doko dom effectivement yonent bi ben dom dom ko duñu gëna kenn doon ko doon alal xana lol doyna war kiko jikko wotu du doom talibem la abou bakkar sadiq yent bi juro ko mo yor khilafa gi yor jakka ji yor diine ji di digle ca tere lutax lol la ko yalla wax bi ci loxo teggo nak yaay ne ko bul wat ndax ku son rasulallah do am mu ne ko ton rasulallah yonent ci gib di ñew ci mom nga ma wax waye na jur ko xani mbotam maqamam manam dimension martaba ku tol ni rasulallah dina ko jur ci kaw lol la waxon lolé nak mu defon nonu ci la amé khadim rasoul ni gis nga motax ma wax la ni def bayam di nek tudul khadim rasoul muhammadu bamba sallatu don bim démé quelques temps da jamu sun borom ba dimension spécialité ndax xawma egg fenn fi la xey xey ni buma ken waxat tay muhammadu bamba sall nañ may wax jewlu ni rasoulullah wa ki moy rasoul man may khadimam moy khadimu rasoul manam action premier action wala bok premier ministre deng ko moko man tudde baxna waye neena may koku ci yentel mu sallallahu alayhi wasallam yaayam gi nak jeffam ju bax joju waxna la fi sa ñu wara egg ci ñu wax na def li borom kërëm defal na o sakka sakka yu daam mu ñew diko yëkëti lo sakka yu pour mu japp takk ko bo barké amul fiñu taxaw diko def ñom ñaar nit nuyo assalamu alaykum ci buntu kër bi goor gi ko teyel moma ñew mu tey fa sakkar wa borom kërëm dem di waxtaan ak gan ka ba gan ga dem mu fatte ni lu na tax sakkar jamono na rek
dafa am kenn ko xam dafa mu sa mère nit ñi dégg wax ni diw mi de du tudd jaara mam jaara ni man de bu ma ñibbeek jàmm dinaa dindi loolu ñu ko nako dem dafa ekk yàlla dogal mu jóge ci fi ñu nooraan woon doon bay ñibbi si fekk bor bu jëm woowu aye mo koy suba teel dugg ci biir néeg bu jëm génn gënn gu ji génn pepp mi soqal ko te tàtt kooku da ko mene ba soq si ba def yi ñu war a def toggal ko ci bëccëg bi añ defal ko reer ngoon jot mu séddalil ko dafa ay bagaasam tegulaat ko kooku ni ko yow ayewoo mun ko xam naan yaa aye waaye dama bëggoon nga noppalu ndax sama mag nga xoolal loolu nee na ne pour ñu juboo li nga waroon def naa la ko defal ma nag bàyyi rek sa kay waaw kooku kon du xëccoo kay qualité yi yow ko seet boraw nit ñi qualité boo ko seet loolu moo tax nag maam jaar bu soo bis bii ñu koy defal tey nga xam ne ëpp sëtam bu ñu wax sëñ Basirou Mbacké moo ko njëkk a woote wooteel ko baamam tabaxal ko armel bee nga xam ne génn góor amul ku ni mel wooteel ko bis boo xam ne bu dul màggal Touba ci Sénégal Afrique Europe même Afrique ci Arabie Saoudite yonente bi rek ku baax la mooy sang ñëpp yaayam moo gën ñëpp ndax moo tax bu jur ki gën ñëpp waaye bisub maam jaar bii doo ko dégg ci geneen jigéen gis nga loolu waa kay li mu am ci turandoo doo dégg jigéen ju ko am li mu am tabax ci dara doo gis koo am bis bi mu am doo gis koo am loolu nag sëyin bi mu sëy ci borom këram nangul gim nangul yàlla amul ak kenn xarma yàlla ci la ko suñu borom fayee nii yàlla dafa wax ci alquran ni li góor di def ma fay ko ko benn yoon suma góor jëfalee ma fay ko suma jigéen defalee duubul bi laay def dama koy def ñaar moo tax fay na ko lu góor amul soxna Diarra Bousso borom poroxaan kon poroxaan li ko waral mooy maam Diarra Bousso la ko fa yóbbu woon wax naa la ko mu feer ko feer bu gàtt génn àdduna lu denc ko fa borom këram ñibbi si ay bokkam ñibbi si ñu bàyyi fa armel ba lu ëpp 80 ans wala boog 100 ans tuuti kon mu mat ko ba ay sëtam màggaat xam ni sunu maam gi ci bii ñu am moo ñu ko may nañ ko rabu ci kéem taan yi mu def nag su ma la waxee yëpp nga waa sëñ Touba wax na ni keroog bi ma bi ñu mag Touba bi convoquer fii ci Mbacké ñu jël ko moom yóbbu ko ndar jeewul voilà gontan moom jeewul yóbbu ko ndar téye ko fa tuuti weer wu manqué tuuti wala weer wu ëpp tuuti génn nag moom foofu yóbbu ko Dakar xam nga daf ko bind wax ni isa sakkatu salikal mabita wa salikal amira wa sabuta yóbbu sëñ Touba ci benn néeg keroog ñu njëkkee dugg Dakar fekk ci biir kaso bi néeg su tuuti soo xam ne ni nit toll la toll booba ku lëjal nit ñi lañ fa war a dugal yaatuwul ndax doo mën a tourné booy dugal dañ day puus ba nga dugg boo amee taxawaay doo mën a sikki ndax gàtt tàngoor ba kin mën la ko wax mooy pour bi ñuy wax dañ koy masquin te niñ ko formé dañ ci def lu mel ni sanru ay dikk ay rab xam nga boo ko jamee weñ def ko ay bën-bën la cay génn ci suuf gi noonu la mel ci kaw gi noonu la mel te booy dugg kaso dañuy suñu si yéer yu mag boo yore kawas dañ koy dindi boo solee mbaxna dañ koy dindi sëñ Touba nee na bi ñu ko poussé bal ni ko ba max ci biir bi mu tegee tànkam rek nee na pont moo sa moo dugg ci tànkam bi ba sax deret di sànni mu jàpp ne lii de pont la bu ci ne waaye nekkul fépp mu ne naa yëkkati tànk bi teg beneen bi parce que bi am jàmm bi ma tegaat pont bi jàllaat ñaari tànk yëpp pont yi génn ba génn ci kaw nee na bi ma yëgee métti bi deret di car-car di sànni ci man ma ne naa chef fu ma wéeru fu ma teg sama bopp courant bi maasma ma lambee gauche courant maasma ma lambee ndeyjoor courant maasma ma xam ne kon fii li fi nekk lépp benn la amul fu ñu noppuloo moom lañuy wax ni cin luy baax la amul fu sedd bañ ne kàpp sëñ Touba ci néeg ba nee na mu daal commencé saaru suratul baxar alif lam mim salikal kitab la reen fi ñu xundal ni mu taxin ba ci jëm suuf bi muy jàngal fan ba fi ci aay bi ñuy wax inna waliyallahu lisi nasra kitabahu wet wala salihin nee na nee na soxna Diarra Bousso boo di tëlul feeñu ko te booba yaa ngaañu ba am ñaata at ni nit ko loxoom ba mu gis ko mu génn ko sànni biti ni ko génnal fi nga nekk buñ la tàddeel nee na ba ma ne cëpp ci biti laa xam ne soxna Awa Bousso gis nga tur woo foofu la ko tuddee fële Mariama la fa tuddoon fële mu tudd fa maam Diarra waaye sëñ Touba kat Awa Bousso la ko wooyee ne Awa Bousso mii de nekkete mat na ndey ku ne xam nga luy mat na ndey ku ne waxul ku ndaw di rasulillahi di màgg-màgg soxna Awa Bousso ne ko man na koo jur xool googu wilaayee koo xam ne sul nañ la
depuis ci 1800 hein 17e année ngay dem ba 19e siècle nga dem ba 19e siècle sa yay dekk wat ci bammel su pur ko jëm dara yakku ci mom genn poroxan fekk la Dakar te mam jaar mi genn aduna ba capital ndar na ne nekul Dakar bimu genné aduna ba après 902 ba Senghor ñew Senghor bu yagouta jaay lako toxal lan mo yob mam jaar Dakar genné ko ci bammelam wilaya ma ko tul lolu lolu jaamu yalla koy may wilaya mu dem fekk doom ci bir kasso bu xat bobu genn ko yaay señ beku binni say ba fatliko sama ñetti gudi Dakar asak mama duma bëgg lu woté kuma yaakaar nga jël sa jasi ko am pata ko am leneen nu fetal jihad xare ak tuwab bi ndax lama fa tay mu ne waye kéro bi fi xumbé ba xum ba tang kèn rek la gis muy aw buso muy yaayam aw buso mom lañu tuddé yaay Seyd Fall gis ko mo tax Seyd Fall am ciir bu reñ nga wax dañ wax ni baye may nijaayam waye yaayam may baye nijaay may baye non la bokké ak mom dégg kon mam jaara non la mel gis nga Seyd Touba dugal nañ ko ci ap pour bokut ak neeg bi de tal bam tak ndax dañ wax ni amna goor guñ wax goor gi drama cissé Khalid drama cissé hein biñ ko dugalé ci pour mom drama cissé goor pour da ko lak ñu ni kon nañ ko def nañ defon ko defar pour biñu lak ambulancé señ massa ngi koy wax ni la dugal ko ci pour bañu lak ambulancé law la ma français non la ko señ massa waxé bofuul ma français sax waan non la wax ci woyo mais biñ ko dugalé ci pour bi comme ni ñi tapé mburu ñen xam ngeen ko def ko ci affaire bi ambulancé bi pour ko ci bir mais biñ ko dugalé ba contact bouton yi rek ba pour bi commencé chauffé yaayam mo bayiko fum bayiko wat fekkal ko ci bir pour woné ko da jet sanni ko ci biti niko buñ la tapé da ngay liggéey ya ndé ko lo néna duggal gas nañ ak kamb lañ defon yonte yalla yusufa sax ma ci téel nañ ko tabal señ touba gas nañu ben kamb ci lambar na lal ci sanru bassin ci kaw tek sen table comme ni ma jakarlo sama waj woko mu ñew ni ko na ñew ñu entendre ko parce que lan la bëggoon ba tax muy wote mbolo jublu wuñ ci lool man ñu bëggoon mom kamb gañ seen digënté xam nga boy ñew di atté seen ci digënté ngess pour bu ci duggé ñu daw ko suul ko néna mu waxo fam waxo mom naka la ñew ba ecci kaw rek ci téggi ni ñu ko basang yoolay ko la ma nga tok naka la tek tangam mo bax kenn xamul fu mu yam lu daal ñu kenn lem seen bagage daal ni loolu lañ bëggoon jëru sax denen nan dem bayiko fi gaay dem seen ni fatu di timis la nu xey suba tel fekk seen tuwa fa lay julli néna soxna aw buso sama yaay mo ko fekk moma jenné kon mom kenn xamul mu don mam jaaré ko sa borom porox hein wa kay lolé mu don def nak ci la ko yalla barké la mbiram ni ci la ko maye dekkam bi mom non poroxane de coupe jambour la won waye da ngay deg mam jaaré bu sa borom poroxane mu dafa mangani won kep fatwa waaw armel yépp raf mu dess ten yé nga gis nit ñi di barké lu di ko ndi fi wax nañ ni dafa tok ben bis borom kram bëgg julli gé sét sat la ko mu ndox mu sét nday kër gamul ndox mu ne man day musuma julli te jappuma mo man ak fay dug na ba am nangena l'islam musuma jam musuma julli te jappuma te tay julli o ma ndox bëgg tim mam jaar niwu ko bu timal ak bul tim bu ko ci fekk dañi bérété fim nekkon ak mël fam rek la xassu ni ma ñew bari waxu rek ñu dégg diwu ci biir téen bi loxew loxew ñu né maryam da tabina ci téen ba dëkk bi ni kër kër ni kep ñu daw fekk ko ci téen ba fop ak buum yonne ko ne ko japp ci ñu génné la bañ ko yonne buum ga mu fa mu daari fa fekk yobale na ab siwo bu jël siwo bo di ko dafa fess tap ko ci buum gi jox ko nit ñi bayil ko bako xolal lu li nit ñi xëc ba ci wo bi génn ñi yow ñu lay génn ngay génn ndox mu ni waaw na sëñ bi japp ba nak ba nga ko génn tel bi su ngeen ma génné mom du japp te dama bëgg mom limu wax ni mustafa waxtu musta julli te jappul du ko def mukk li fek ma ci xox sonna yi sa xol lu jiway xol ma stress ki bobu manam tab ci tel ngir nam ndox ngir yow mom xam na ni mom bu ko def du soti waye mom bu duggé dañ ko génné kon na ci dugg
kess nga man ñëw wax ko Mamadou Sall yéek xop ndox bi ana li ana ñu ni mu nga ci kenn Mamadou Sall ni ma at nako ci yalla mi bind asmana suuf ni jaara du de ci kenn ba dara du ko laal do leen gene ci ko ne son japp lay ko nek sunu julli dem leen yeen ñu dem yoorat goj bi ñu yoron pour gene ndox isoo bi mam jaara japp japp ci ñu gene ko xolal ma lool ko xani waxo yo sa faat waxtu waye fokk nga sa borom keur fokk gu tonni ma yo ko mom mu julli te japp ba ci bir japp to ba ci pour mu japp tax la son wax ci bir japp mi tax la tabbi ci ten pour ka sa borom keur am ndox mu mu jappé ñaari ngir ñaari bënd ci sét lam ni musuma julli te japp ma digënté ak boromam nga bëgg mu dara bañ ci tass ndox gi mu ndox digënté ma mor ante sëli ak suñu borom tawara taala ci japp ni lu ko ci yalla fay waaw borom kërëm bi nim ko sagalé mom ci nungu ko daanu ci tenn bi xam nga ko nungu ko daanu sa xam kër ci biir tenn bi do wax leneen defal nako lool tenn bobé nak la nit ñi dem tay ku dem proxan fek nanu ja dom li nga bëgg wax na ni ku fa dem sax naan ci ndox ma lo ñaan yalla defal nako té nga forage bari yé da na xey togu niki ma mort sa nit ñëxul won dérek goor gu xawa tangal won fo fekk jankatu alcorane bu warul alal day naxari dérek ta baykat la won da na xey war fasam dinañ bayé fi tay bo légen ñu bayé bo légen ñu bayé fi bis nak soxla ci di togu niki mu xawa nak mu gedd war fasam da djubal tole soxla ci togu la xam bam nopi mu bolé ko ci faalé yam ko waaw ku yor fas wu yam yow mi dox man nga ko dab waye mu yam fas la xabre top ci fu mu demé ba gis ni gor gañ gestu guer gi ku jëk jigé wala budé guuy ba garab ci garab gëlay laqtu pour bañ mu gis ko né duma ko ayu mukk duma koy bayyi tok duma ko ni é taxawal mo taxaw né du respect ci kilifa dem nga diko jollu bé xolal lolu légui ko soxla nang ko dan hey diw bam dégg la ma nga ko yaxam mom néna duma yuxu sama borom kër soulaye ba djub ko rek bu gor gui gesso mu la ko ci garab bi ba gor ko ne mu top ko gor gui jaay ci tol bi bam diko ba fek warat fasam mu diko top ba ci tol bu mujju ba fam yewi ko fasam ba pare mu ne jale ci karam fek bo bim toge rek mom daar julli ñaar rakay yor yor na mo am sel ñaan ci suñu borom ni fi de sama tol yi ni mel talib bu mu fi jëk fek lo bëgg yalla ko yalla defal naka la tek ba julli ñaar rak ba sen naam jaara ni rek ci wetam daal di yenn génné séram dal fop ndawum tek ci kaw son goor gi diko xol bagg ni ko luy li mu ni ko bëgg nga ndek rek te bëgg ma nga son motax kep na top la mëno mo wona wo mu ni ko su fekké dama la wo bo la jël luma soxlaati ma koy jël waye su ma la fekké fi nga nek ëlëk luma soxla na fekk ci motax yalla lu ko way jaay fekk fi nek koku moy mam jaar ci sa tam do lepp roxam jël ko noné bo limé dé da ngay gis nit ñi fo forasi nek fi parapi nek gis ñu yaw diko wër fu ne nga na fa daw siar fo daw siar rek mam jaar dawon na jaar fa gis goko motax tay nit ñi ngi wut ay centaine de milliards juma ji fay nek rek ma nga xol 2000 bi kër bi señ muntaha taxawé ak ñu wax mustafa yassi ak ñeneen bi ñi xeyma lañ wara def rek juma ji rek 3 milliards sans compter armée bi ak leneen té mom bi muy liggé lolu 500 francs amu bay xol lool tay bu ëllëgé señ tuwa wax na ni bu soxna aminatu mi joon yont yalla alayhi salatu wasallam taxawé sayyidatuna maryam mi joon isa taxaw néna maryama sama day jina len ñotté kon nak ko koy proxan lolo ko fi yobbu li ay jëfuma waye doom yaangi ni xol ni mel ba ci fi ñu tok tay ji ñu nga xam ni wax ci siyaxi lañ bokk duñu maté waye xolal tay fuñu jëm ñepp jëm fa liggéey mam jaara waté kon nak soxla ci def na ni ma mbokk yi esene ko media loolu la leen fi indi loon donc gis ngeen ko noonu comme xew xew bu amee rawati na xew xew mel ni muy soxna si tedd si nga xam ne kenn dootul nag tamle ay mbiram donc yàlla leen yàlla yóbbu ci jàmm indiwaat leen ci jàmm ci daraje sayidina mouhamed sen bi ñeenee barakallah yàlla na yàlla defal lu jàmm di encouragé kuy dem ku ne serigne touba da daan wax ni barab boobee rek ku fa ñëw fekk ma fa
ko fa fekkul xaar ma bo toge bo lay jang tuti ma fekk la fi seigne touba ko dan wax hein okay dafa dan waxit ni ku fi ñew lo bëgg nang ko ñaan neena kat bal yi mu ko takke mbacke ka jor de waye ko roxan la dalé lool la nak fofu lepp dalé kon kuy dem nga nga ñaan té nga téwlu waye suss nak roy jikko soxna soss ci sel gi so mënta jang alcorane den bay salatu alame bi waye lu ñew ñu sey faratay joom bu ko jëlal yow mi nga xamni am mam jaara nga wala ngay roy mam jaara nga raxas sa xol bam set comme mam jaara bu wujje bu gengé bu firanté bu soxaranté yoy yépp bo touré bo jëlé turum bi jaara ñetti araf la jigen gi dañ wax ni du jayu du jayu du jayaxu du giñanté dara gis nga alif ji mune dawul ab lako way ab mu alla sétul kuko ëppulé kuko ëppulé mom kum ëppulé dimbali la raagi ñu ni reew reewul du roy lu dul yoon du romb kum wara dimbali non la yaan fa ci arafam bi borom proxam kon nak jigen ñi lool lañ ko wara roy ka cotisation kessé ak duggu auto kessé len demon na proxam dedet ku dem nga wara laaj lu ngon wax lu ngon def ñu wax la ko nga def lool ko def am lool kon ñu ngi santat ñep di gëreum yeen tamit seen taxaway rafet na bu baaxa baax ci ñu ñu jox aduna bi ñu diko diggu yalla na yalla defal jamm defal nako defal nu lu melni lam amul bu kenn wax ni mën ta am ku def namu def yalla defal lako ku mën def na nga roy ko suñu borom da na defal lu ko jige ben setam seigne bassir bu mi wote proxam dom buñ dan wax mustapha bassir manam mam jaara ahmadul khadim seigne bassir mustapha bassir mustapha bassir mo wacc seigne muntakha mi tok da na wax ni so beugé dox da ngay set ko xamni da ngay tek sa beut ko xamni du sa morom néna boko royé bo melul ni mom di nga raw ñu bari kon nak yeen soxna yi surtout comme yeena mom affaire bi roy len mam jaar rek seen melul ni mam jaar di ngeen gën ñu bari mu ngok اللهم صل وسلم وبارك امين على روح سيدنا محمد في الارواح وعلى جسده في الاجسام امين وعلى خبره في القبور وعلى اله وصحبه وسلم تسليما بارك الله